Catalan kaay leen ngeen expliqué ma est-ce que lii dëgg la damaa tombé ci benn vidéo El Hadj Malick Ndiaye muy wax naan Barça amuñu benn corner démb face au Chelsea kon donc loolu dëgg la Catalan kaay leen ngeen affirmer ma loolu confirmer ma loolu ba xam lu El Hadj Malick wax lu am la wala amul man maa ngi soog a gis vidéo bi ce matin là et j'ai pas vérifié nag vérifié wu ma mais yàlla bëgg ngeen wax ma est-ce que c'est vrai ou bien c'est pas vrai voilà. ci matin démb ak ni ma defee vidéo yëpp ci Barça ni Barça naa bàyyiwuma ci xel sax ce matin là tombé ci vidéo boobu noonu El Hadj Malick Ndiaye mi wax naan Barça amuñu benn corner zéro pendant 90 minutes zéro corner wax leen ma est-ce que c'est vrai ou bien est-ce que c'est pas vrai parce que lii ñaaw na lii dëgg de un ñu pocket seen Lamine Yamal noq ko la 3-0 Araujo jël carton rouge zéro corner dit le mot